jërëjëf si seen teewaay seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu wi ñu ngi leen di dalal jàmm am mbégte ñëw jox leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar yi mooy taw yi nga xamante ni dinañ tàmbaliwaat si penku réew mi taw yooyu nag nañ wàlliyaan dem si gox goxaan yi nekk si bët saalum réew mi nañ nemmeekuwaat ab tàngaay bi nga xamante ni dina tar lool si gox goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi. suñu xoolee suñuy naataal satellite bi nañ gis ne que asamaan bi dina néew ay niir si bët gànnaar réew mi wante suñu xoolee si digg réew mi ak si penku réew mi surtout si penku réew mi foofu nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir yi ànd ak taw suñu xoolee bu baax am nañ ngelaw bu guus bi nga xamante ni moom mooy intéressé gox-goxaan yooyu ngelaw yooyu nag nañ contribuer si formation nuage yi suñu demee si wàllum prévision tey si guddi si dem suba si comme ni ma ko waxee si njëlbeen ni asamaan bi dina leer si bët gànnaar réew mi wante suñu demee si digg réew mi foofu nañ gis ne que nañ am ay niir yu nga xamante ni day jógee géej di wàlliyaan si biir réew mi wante si penku réew mi foofu nañ gis ni que taw yi nañ fa tàmbaliwaat diggante Kédougou dem Tambacounda ba Bakel diggante Bakel ak Tambacounda foofu nag ay taw yu yamamaay lañ fay am taw yu ànd ak dënnu yak ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou suñu demee si guddi si taw yooyu mun nañ wàlliyaan intéressé gox-goxaan yi nekk wetu Kolda dem ba si Casamance bi diggante Ziguinchor ak Sédhiou wàllum température bi nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina wàññeeku bu baax si gox-goxaan yi nekk diggante Sédhiou Kolda dem ba Tambacounda foofu daal ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak benn tàngaay bi fu muy gën a tare mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar foofu dina tàng si guddi si ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom ñett suñ demee suba si ngoon si nañ gis ni que asamaan bi dina néew ay niir si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi wante suñ demee si penk réew mi si suba si nañ am ay niir yi nga xam ne jóge géej di wàlliyaan si biir réew mi suñ demee si penku réew mi foofu nañ gis ni que taw yu ànd ak dënnu yi nañ tàmbaliwaat bu baax a baax rawatina si diggante Kédougou Tambacounda Bakel dem ba Kaffrine taw yooyu nag mun nañ wàlliyaan si journée bi intéressé gox-goxaan yi nekk wetu Kolda suñ demee ba Casamance mi foofu nañ fa am asamaan bu bëri ay niir ay taw yu yamamaay yi nga xamante ni mun nañ ko xaarandi si ngoon si wàllum tàngaay bi nañ gis ni que température yi wàññeeku na si yenn gox yi wante suñ demee ba Ndar tamit nañ gis ne suñ ko comparé ak li ñu amoon démb nañ gis ne foofu température dina yéeg tuuti tàngaay bi dinañ ko fa nemmeeku suñ demee ba Dakar moom température dina wàññeeku bu baax foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré benn am nañ ngelaw géej boobu nag mooy faral di wàññi tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi suñ demee côté Podor foofu température yi nañ yéeg ba 20 degré si penku réew mi nañ gis ni que taw yi dinañ wàññi tuuti tàngaay bi ak si gox-goxaan nekk Tambacounda Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay tey si guddi si gox-goxaan yi nekk wetu Bakel ak Tambacounda taw yooyu nag nañ tàmbaliwaat suba si ngoon si ay taw yu ànd ak dënnu lay doon dina intéressé penku réew mi taw yooyu nañ wàlliyaan dem si bët saalum réew mi intéressé gox-goxaan yi nekk wetu Kolda ak Casamance bi wàllum tàngaay bi nañ gis ni que tàngaay bi dina tar lool si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi rawatina si Podor foofu ñu fay xaarandi 20 degré suñ demee ba Dakar nag am nañ peexu géej bi nag dina wàññi tàngaay bi bu baax foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak benn kon mbokk yi lii la ñu amoon ci xibaar ñu leen di dox dig jaje ba suba wasalaam